asalaamaaleykum mbokk fidèle téléspectateur Oxy 7 TV oustaz ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah waa Oxy ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waat lu bëree bëri di am mbégte ak contentement ci reportage bi nga xam ne moom ngeen di def di laajte dundu gu seer gi. dundu gu seer gi fi ñu toll ñëpp ko yëgandoo lu ñu naan foo bës rek borom ma ngay jàmbat mettit fan yee passé yaa ngi gis professeurs yeeg maîtres yi génn di grève lan moo ko waral seen salaire. lan moo ko waral dund gi imma buñ leen wàññiloon salaire yi buñ sax yokkul woon salaire te dund gi yomb sax boobaa duñ kaas. ñun de ñun ñu ngi nii rek dund gi seer na macha billaay seer na torop sax waaw bañ yaayi mer rek ak dëkkandoo yi rek moo tax ñu dem liggéey ndax buñ toogee rek duñu gis dara moo tax seer na torop sax seer na torop seer na fa seer yam sax billaahi maa ngi nii sa soudeur la mais weñ yi tamit mooy loolu lépp a yokk instant nii lépp a yokk ñu daan jar léegi juróom 100 francs lay jar. dund bi moom cher na trop suñu xëy balaa ñuy ndékki dinañ sonn dinañ deng ba sonn suñu wàccee balaa ñu am réer yàlla xam Macky Sall daal laa war a wàññi affaire yi sonn nañ trop. nga dem ci ceeb ñu ne waaw nga ñëw ci dugub ndax dugub lu mu daan jar 12500 léegi mi ngi jar 18250 xam nga ni metti na ci jaboot. ñiy jaay ndékki mënatuñu am dara dawlin léegi ñu ngi koy jaay 28000 ba 29000 ci jamono ji naqari ji petit pois yokk nañ ko spaghetti yokk nañ ko gisuma lu ñu yokk ci àddina ki magi sax doon koo yokk kon nag métti na lool ci père de famille métti ci mère de famille métti ci xale yu wut dara ndax jamono ji nekk na jamono ji xam ne benn liggéey amul. lu seer métti na foog a natt weesu na ko laal na ba ci waa élevage bi waaw. dundu bu seer bi ñii dem marché koo ci jox léegi junni daanaka du indi weccet waaw lépp fa lay yem waaw bu ñu jugee ci dundu bu seer ci wàllu nit ñi nga jëm ci wàllu xar yi mboq boo xamante ni 250 nga ko doon jënd ripaas 250 léegi mu ngi si ay 450 ak ngay jënd ripaas ñu la koy jaay ñu la ko daan jaay 225 léegi mu ngi ci xoola 400 tamit. sonn nañu xiif nañu ñàkk nañu. ndax tubaarkàlla loo yor yóbbu ko caaroy wala nga bëgg jël sa dépense bëgg a ndugg loo yoree bu dee 5000 la du mat buñ la doon jox 5000 la di nga dépense woon 7000 bu doon 10 000 la di nga def 15000 waaw affaire yi metti na sonn nañu ca ku ñu ci jàppale dinañ jël sonn nañu torop wax dëgg yàlla lépp a seer ndugg seer na ceeb seer na diwlin seer na gisuma dara lu yomb ci dund bii. ñu ciy jooytu nag tubaarkàlla nag ku ci mën a jàpp di ko wax Macky Sall ak ñëpp ku ci mën a wax rek wax dëgg yàlla sonn nañu torop. tey maa ngi wax ne dund gi seer na lool wax dëgg yàlla jobo di sonn nañ ndax ceeb bi seer na diw gi seer na waaw wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan Macky Sall mu wàññi dund gi ndax sonn nañ torop. dund bi moom li mu seeree moom Sénégal gépp xam nañ ko. Sénégal gépp a xam ni dund bi dafa cher métti na moom métti na trop nañ mu yokkee nii sax dafa jéggi na doye daal cher na trop bu ñu ci mënee dimbali nag wàññil ñu ko ñun góorgóorlu maan yi dina baax mais ndax ñun ay góorgóorlu maan lañ te Sénégal dafa métti waaw dund bi moom dafa cher trop waaw ñëpp xam nañu. man nag dund cher bi ngay wax xam naa sa bopp. ba fi ne saa waa kër nee leen bu ngeen toggatee añ tibb leen ci reer ndax li may dawoo ko su néew oto bu màggat laa yor li may dawoo ko su néew gasoil bi ci laa koy génne mandaam kook sóor yi te mayit fi ne du ma añee ci kër ga du ma fa reere ndax damay ngaan góorgóorlu su ma ba jotee ma añ fii bu reer jotee tam fekk ma reer ñoom nag buñ toggee si seenu añ ndax dëkk bee neexut ba ñu moo ko dama ko amul dañ daan togg añ di togg reer di tàngal ndékki léegi bu ma xëyee jox leen ne dem nañ ci fonde bii doom dëkk bi métti na de waxal Macky Sall nag xaw ma yëg na ko xaw ma yëg ko waaye nit ñi sonn nañu de. kaa bi sax gis nga li ñuy jaay bu ñu demee mënuñu faa jaay dara lu ñu wax ñu ne ñu dafa yokk lu ñu wax ñu ne dafa yokk ndox mi sax dafa yokk ñun dañoo sonn nag wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan Macky Sall mu wàññi dund gi sonn nañ torop. lii ma jënd léegi rek mbuus fukki dërëm nga daan jënd mooy mango bi léegi foo ko taxaw naan jaay ma ko fukki dërëm lañ lay reetaan ñaar fukk lay jar xam nga te da nga daan am doomu mango fukki dërëm lekk si ba suur madd noonu détails yu sew sewaan yooyu nit ñi de xeeb xam nga
yëpp a yokk. ndax ma billaahi sonn nañ trop maire dañuy yeewu fajar dem marché di sonni dangi billaahi loolu rek yaram dafa war a daw mais léegi maire ba sonn kenn mënu toogaay si kër yor ay njaboot war a jàppale say doom war a suturaal say doom maire yëpp dañuy suturaal seen doom pour dem marché pour xëy su ñu amee dara ñu suturaal seen doom lépp a seer ñoo war a wàññi bagage yi ñu jàppale te yàlla tax rek ñun ay néew doole ñun ay baadoole kenn yoru dara ñun dañuy faraatu nii rek. waaye lu dund gi seer ba noppi seen seer gisuñ seen bopp moo tax ñu génn ci mbedd mi daal di kaas kon dund gi fi ñu toll nii seer na seer goo xam ne président wala gouvernement bi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci boppu réew mi ñu oyofal ko tuuti su ko defee nit ñi mën a am jàmm am dal ku dem marché ndugg fa dimbale say njaboot dund gu seer gi boo laajee jigéen ñi ñoom xam nañ ci dara.